suñu xol rek la bëgg la te mosoo ñu war benn yoon suñu lettre bi la nañ ko ba posté ba nga jot ko lii nga ko tontu ñu ne nga Diomaye di moo di yow góoru ana bëgg nañ la góoru Hady sopp nañ la détenu yi sargal nañ la ñi tere ñu bëgg la ba tëj ñu ci kaso bi bëgg nañ la Sénégal gisul dara Sonko rek suñu xol kan moo koy dundal Sonko rek Afrika kan moo koy xeexal Sonko rek wuy dañu la bëgg a wax ñi gënal gaaw na fa nañ la wuy Malick Birame Souleye Cheikh Tidiane yegsi nañ góoru ana bëgg nañ la góoru Hady sopp nañ la détenu yi sargal nañ la ñi tere ñu bëgg la ba tëj ñu ci kaso bi bëgg nañ la Sonko ma bëgg la sama xol yow rek la dara taxul bëgg nañ la lu yàgg rek dëgg la TikTok bi ma nekkee say ma xëy di la posté patriote yi di ko aimé de mooy may yàlla gisuma dara Sonko rek bëgguma dara Sonko rek suñu xol moo koy dundal Sonko rek wuy dañu la bëgg a wax ne la gaaw na ma lay wuy Malick Birame Souleye Cheikh Tidiane yegsi nañ góoru ana bëgg nañ la góoru Hady sopp nañ la détenu yi sargal nañ la ñi tere ñu bëgg la ba tëj ñu ci kaso bi bëgg nañ la